laaj bi ci topp mbokk mi nee na lan mooy àttab jullit bi nga xam ne dafay feetu Saint Valentin maanaam iidul xubb feet gi nga xam daal mooy feetu mbëggeel ak feet gi fu mu jógee. Saint Valentin feet la goo xam ne ar ruumaan al qudama maanaam romain yu ñu njëkk ña ñoo ko daan feetu teñ cee amoon yàlla ju tuddoon Lupercalia ab yàlla loon bu mag ci ñoom boo xam ne dañ daan def chaque année bu le 15 février jotee ñu koy jox ay jur di ko rendil ay xar di ko tuural ay deret ngir ne moom yàlla boobu seen yàlla jooju moom moo leen di aaral seen jur gi ba tilli yi duñ leen jàpp ak rabi àll yi loolu lañ daan def ñoom Rome yu njëkk ya seen yàlla boobu mi ngi tuddoon Lorcos léegi nag bi ñuy di dem ba yàgg kenn ku jiite woon ci ñoom bi mu nekkee buur daan tere militaires yi ñuy takk soxna militaires yi ñu yebal ci xare yi mu ne aay leen ñu takk soxna ndax nee na buñ takkee soxna buñ nekkee ci xare ba daal maanaam seen xel yi day nekk seen soxna yi ba duñ fa def lañ war a def ba tax mu daan aaye militaires yi ñu takk ay soxna ba am jamono boo xam ne nag benn waaye bu ñuy wax Valentin daal di xëtt ndigal loolu maanaam daal di xëtt charte yooyu daal di am ndaw suñ doon bëgganteel bi nga xamee ne nag buur ba yëg na loolu daal di koy jàpp daal di koy àttelu ñu àtte ko ba ne dañ koy rey biñ ko àttee ba ne dañ koy rey nag ñu daal di koy tëj ca kaso ba bañ ko tëjee ca kaso ba nag yàlla dogal mu far fa bëgganteeg itam doom bu jigéen boo xam ne mooy doomi ki ko tëj kaso maanaam patron bi ko tëj kaso chef bi doom bu jigéen moom Valentin mu bëggante fa ak moom ci biir kaso ba waaye nag teewul ñu rey ko ñu ngi ko rey ci le 14 février ci atum 270 ci miladiye bañ ko reyee nag ci la waa dëkk bépp dajaloo naqalu ray gi lool ci bis boobu sax ci lañ ko daal di tuddee xiddiis te mooy saint ba mujj léegi Valentin ji ñu yokk ci saint te mooy ab daraja bu rëy buñ ko takkal ba tax ñuy wax Saint Valentin kon ñu ngi ko rey ci atum 14 février 270 ci miladiye ba loolu amee nag ci la ñooña tàmbali nag saa yu feet gi ñëwatee nag ñoom ñëpp di séddale ay fleur ci diggante ñaar ñu bëggante ñu di séddale ay fleur ak ay morceau yu xonq ngir màndargaal dereeti Valentin moomu nga xam ne moom lañ rayoon ci 14 février ndax ñoom dañoo jàpp ne Valentin moomu kat moom moo ñëw ngir ràmmu mbëggeel ak képp koo xam ne da ngay bëgg ndax moo def ci mbëggeel loo xam ne kenn defu ko ba tax ñu ray ko ci kon feet gi ci ay noonu yàlla ay yéefar ci la jóge ci ay yéefar la jóge ba léegi ci pays occidentaux yi boo fa demee feet gi bu ñëwee daanaka feetu mooy yàlla lañ ko jàpp feet la goo xam ne li ciy xew ci ay njaaloo ci bis bi kenn xamul nu mu toll am na ci dëkk réew yoo xam dañ koy préparé ba bu ñëwee sax maanaam jumtukaay yi nga xam dañ koy mooy yàlla nga xam ne góor bu seeg jigéen te bañ mu ëmb moom lay jëfandikoo jumtukaay yooyu dañ koy maye ci école yi ak di ko maye ci toilette yi di ko yóbbu ci wanag yi pour mu yomb ba ñëpp mën koo am guddi goo ko it day mel ne moom mooy yàlla dagan na ba ñu baree ba dañ koy def ba wax nañ ni sax nombre bu baree bare ci ay jigéen ci guddi googu ci dañ jële ay ëmb dañ ciy jële ay ëmb feet googu nag moom moo lawalaw ba agsi ci ñun jullit ñi ñu di ko feetu ànd kook ñoom waaye li nga xam ne moom mooy àtte bi moom mooy dëgganut ci ab jullit muy roy yéefar yi rawatina di doon roy ci loo xam ne cosaan la nekkul lu baax ak mooy yàlla la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis Seydina Abubakar Siddiq mas naa ñëw këram fekk ay xale yu ndaw doon wayantu Abubakar tere leen ne leen bàyyi leen way yi yonente bi ne Abubakar bàyyi leen ndax kat ku nekk am nga sak feet te ñun bis bii moo suñ feet bis boobu mi ngi nekkoon tabaski wala korite Anas ibn Malik it nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk ñaari bis yoo xam ne dañ ko daan feetu naka jekk ba mu ñëwee mu laajte bis yi lu ci xew ñu ne ko bis yi day dañ ci daan fo dippi bañ nekkee ci jaahiliya moo tax ñu koy fàttali ko léegi yonente bi ne leen yàlla wutale na leen ko yeneen ñaari bis yu ko gën te mooy bisub kori ak bisub tabaski kon jullit feetam mooy kori ak tabaski kon du dagan ci moom muy jàpp yeneen ayit yeneen feet di ko feetu yoo xam ne amul cosaan ci diine cosaanewu ci diine ak mooy yàlla ci la jóge
kon tontu bi rek ci gàttal moom mooy Saint-Valentin di ko feetu ci jullit bi moom dëgganut. jullit bi daa war a fexe bay feetu mbëggeel bis bu nekk te itam di ko def comme ni ko lislaam digale wallahu taala a'lam. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa